ci fan yi passé dañu gis koo xam ne yaa ngi 3 jours ku nekk ci benn site ne dafa def benn baraada génne ci meew loolu magie blanc la wala magie noire la wala lan la jël benn marmite génneel ñu ci béjjën donc sooñ ci mënee wax tuuti yooyu noonu yan xeetu xam-xam la. soxna si yow bëgg nga maa dugalaat ci gaal gu bëri vitesse xam naa ni dangaa seetaanul suma sortie bi ma defoon Sen TV te yàq leen si lu mel ni melagaan. bi ma seetaan foofu noonu boobu da nga doon wax ci wàllu politicien yeeg yooyu mais ñëwal ma ci bii ba pare. boobu moo njëkk mooy wax leen lu mel ni weñu ci dal du daw xam nga damay wax ma ne na gis nga Sénégal ñun am na côté boo xam te ni part de responsable lañ ko fi am dinaa la tuddal turam ki ko wax Abdoulaye Diop Khass moo ko def kooku du xam-xam du xam-xam. li mu def rëy na de sëñ bi. waaye yow yéen a ko bëgg. meew la génne ci baraada bi. yéen lépp a rëy ci yéen. waaw mais ñun noonu lañ mën a noonu mën na rëy ci ñun parce que xamuñu loolu. tuuti rek borom dibi ji da nga ko fay fàtte. waa gis nañ fi ay dibi tam de. yeneen phénomène yu fi nekk añu da nga leen déggati dama lay wax ma ne la Sénégal ku fi bëgg tur bëgg fi jaay sa bopp ñaar dana la daal tama dana la ëppi duum tama dana la ëppi buum wala rëbës gee da nga fa am appartement. léegi da nga bëgg wax ni comme tudd nga tur ba pare xaas loolu mu def noonu du xam-xam. du xam-xam loolu ba ñu jàng te daal dañ ko daan fowe. xaas loolu mu def du ay foo de sëñ bi. waaye nga naan ma xaas daf laa xaasal. waaw kon kay baax na man dama wax naa ko ci benn interview ñaari interview nee naa ko moom mi ngi may seetaan télé benn temps d'antenne 5 minutes ma wax jox ko mu wax delloo ma. rek ban promoteur koy tëgg. da ngay dégg maanaam bu boobaa dinañ xam parce que am na ci loo xamante ni bii tamit yàpp sénégalais yi la Sénégal Seex Ahmadu Bamba Xaadim Rasuul du fi nekk ñaan fi lim fi ñaan Seydul Xaaji Maalik def fi lim fi def Mawlaana Cheikh Ibrahima def fi lim fi def. Seydina Limaamu Laay ñeneen ak ñeneen ngay nax nit ñi ci yëfi caaxaan sëñ bi xam-xam piir boo weesoo xaqiiqa jàngoo sungu fag ren demal nga gëstu ji ko waaye ci teg ci baraada nii di kole ay baraada ak yu kenn xamul loolu c'est faux loolu xale yi dañ koy fowe ñun dañ daan toog jamonoy daara war a yalwaani tey kër goo xamante ni bi kii kat lim ñuy tibbal dana saf sàpp ñu daal di nelawal suñ daara ci poftan lañ koy def mu nelaw fekk ñëwuñu du yeewu xam nga loolu c'est réel c'est naturel waaye par rapport ak nag baraada boo jël teg ci meew sëñ bi soxna si yéen ku fi augmenté rek yéen a ko yokk. ñun defuñ dara ñun suñu caméra rek la ñu yor de. waaw ma ne cooli xam-xam bu dee yor na ko na toog ci télé bi buñ ko waxee alxuraan buñ ko waxee ne ko lan ngay fajee mu wax ne alxuraan sàngam ay sàngam yaa ngi dégg. garab sàngam man de ba ma ko dalee dégg ba léegi mosuma génn mu ne ma xaaral laa wala yàlla nee na ci alxuraan nangam. baraada bi fan la war a mën a kole yëf yi. waaw bàyyi ma waaye soxna si nga naan ma baraada bi yow jàppal ne baraada la man jàpp ma loolu xam nga li tax muy man bañu ma ñoom man li ma leen wax a gën a pire man gis nga am na loo xam ne du ma daw question te li may liggéey yàlla dimbali na ma ba am na ñu ma ca xam aw ma ca maslaa aw ma ci am di jàmm aw ma ci xarit aw ma ci àndandoo li heure liggéey jotee damay liggéey bu heure waxante dëggee dama lay wax waaye nag bu heure toog waxante jotee dama lay wax li nga xam ne mën nga dégg gis nga Diop Khass bu dee dafa bëgg a nekk ci mbir mi na dem wuti xam-xam jàng ko yaa ngi may dégg yi yëfi xale la. dama bëgg na Khass am xam-xam. waaye xanaa yow la woon xam-xam boo ko yoree da nga koy wane da ngay ñaanal maanaam gis nga soxna si gis nga yàlla. li muy wax na ko pare wattaqullaha wa yuallimukumullah wallahi bi kulli shay'in alim nee na xam-xam heure boo ma ragalee rek man yàlla man ma xamal la fii xam-xam bu fi mën doomu aadama mën di am suñ boroom ma la ko jox waaye nag dafa am charte yoo xamante ni bi dañ la ko teg charte boobu da ngay fexe yow sa bopp maanaam ñaankat bi dafa war a nekk docteur dafa war a nekk gynéco dafa war a nekk koo xamante ni bi tamit nekk na ni koo xam ne dafay rassembleur lu war a defaru mooy mu la war a yàq mu defar ko lu war a gasax mu defaat ko ba mu baax moo tax ma ni la daf ci am yenn kàllaama yoo xam ne man su ma koy dégg du ma neex parce que ñun bu ñu waxee sëriñ si rek man mi am naa ci part keneen am naa ci part parce que moom la ñuy bubboo waaw dama la wax léegi ma ne am na ci ñoo xam ne du ñu sëriñ ay tari yàq lañ
benn mer gàddu la ñuy yor fu ñu dóor seen benn xaalis bu ndaw génnaat dem yoonaan. waaye ñu bëri nee nañ ci tey comme par exemple moom am na xam-xam waaye comme yéen ñi ti de moom moo leen ëpp buzz donc du coup da ngeen di jéem a kii ay yëfam yàq ay yëfam daal.